ci bi jeexaale wala du noonu kon zahir ak baatin duñ teqalikoo fekkee ne diine zahir bi mooy alquran ak sunna ak lim digle demal julli gannaaw boo gëmee yàlla ak ab yonentam demal nga oor demal joxe asaka demal nga aj màkka soo ko mënee les 5 piliers de l'islam loolu mooy diine waaye mooy zahiru diine mu des nag ana baatinu diine loolu nag la ñuy doyee sëriñ benn waaye dafa mos a wax ne tijaan yi dañoo bëri wax lool ñoom loo wax rek ñu yëkkati seen bopp yóbbu ko foo xam ne kenn xamul loolu ma ne ko waaw lu tax nga wax loolu mu ne alquran yàlla dafa wax ne wa ma farratna fil kitaabi min shay amul dara lu nekkut ci alquran dëgg la mu ne kon seen téere yu bëri yi ñuy bind ay nax nit ñi la waaye alquran doy na ma ne ko kon de naxekat bu mag bi xanaa yónnantu bi la aaya bu wàcc rek yónnantu bi firi na ko ci hadis ci ay siixa yu uute ndax ci ay jotaay yu uute firi na ko kon xanaa yónnantu bi moom lim doon wax alquran dafa manqué ba tax bu di ko indi ma ne ko waaye nañ bàyyi discussion bi ma laaj la quelques questions ñu jàll mu ne waaw ma ne ko damaa bëggoon a xam yow boo bëggoon a julli tisbaar te wax yooyu bokkuñ ci yaxi alquran rek nga topp ñaata rakk nga koy def timis ñaata rakka suba ñaata rakka géeye ñaata rakka takkusaan ñaata rakka mu ne ah waaw loolu day ma ne ko looloo taxoon yónnantu bi ne sallu kama raaytumuni usalli julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli su ko defee mu julli ñun ñu topp ci mën a xam loolu ma ne ko kon yónnantu bi li alquran di mat parce que yàllaa ko wax wér na mais yokk na ci ay waxam xam nga lu tax mu yokk ko ci mu ne ma ne ko parce que alquran dafa di nekk langage codé alquran bari na ku koy firi déggul benn soudanais ci Darfour ñeent lañ foog naa ñeent su ma jumu ay muqaddam yu mag lañ ilif zawiya yu bare bari daan nañ sóob sax ñu dem ba mu yàgg ñu yëg ne ñoom manqué nañ ay bagages ñu ñëw Medina dem ci xalif bi Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass Cheikh Ahmad Tidiane boole leen ak doomam Omar mu sóob leen ñoom ñu war a dem Maroc sëñ Cheikh ne ko jëlal ñii nga yóbbu leen ci sa papa bàyyi tuuti mu yeggaleeg ñoom indi leen ma ko suñ ñëwee ma yéeg ak kenn bu wàccee keneen ñëw bu wàccee keneen ñëw keneen ki ñu dem ba mu yàgg mu yegg fi góor ya di yegg rongoñ yi toq mu jóg di ma ci kaalu di ma wër ba mu yàgg mu sëq benn dàllam bi sànni jël beneen dàllam sànni bëgg a jël sama dàll bi ma ne ko déet moom ba bokk ci moom daal di jëlaat samay dàll sol mu toogaat jooy ba doyal ñu waxtaan ba mu dellu siyaat ci boppam ma commencé nag di wax ak moom ci ay aaya alquran ma ne ko yàlla dafa wax ci alquran ne wa kullu man alayha fanin wa yabqa yàlla mu ne li fi nekk yëpp dafay raaf man yàlla ma des mu xulli ma bët yi nag gis nga ko soxla nag bu la toogee ba nga mu xulli ma bët yi ma ne ko kañ la lépp di jeex yàlla des ndax buñ dee ñi ngi ci bàmmeel di ndax buñ dekkee ñi ngi fi ndax buñ leen séddalee ñaar ñi dem safara ñi dem aljanna kon ba tey ñi ngi fi ñii ngi aljanna ñii ngi safara xanaa dañ fay jógee kon door a seey déedéet yàlla daf ne xaalidiina fiiha dañ fay sax c'est pour l'éternité kon kañ la fi yàlla di des loolu ku dul aarif mënu koo tontu ma ne ko afnayta fi zaati fa afnal kullu wa zaaba fi lxadrati rek mu yuuxu daal di ne ma man kon li ma daan firi alquran man dama daan nangam rek wax baat bu ñaaw man dama daan nangam rek man li ma doon firi baaxut waaye xaar ba ma yegg ma ne ko boo yeggee it da nga delluwaat ci sa loolu parce que du lekk lu moom la ñuy wax ci place li kulli maqaalin maqaal gis nga équation yi ci alquran ak a grand fii nag amoo maarifatu billahi bu la kenn ooyee boroom xam-xam parce que li feeñ rek ci nga mën a àtte lu nëbb rek lëj ci yow mais ndekete loolu la nit ñi soxla
ndax loolu amoon na ci jamono yonent bi amoon na ci jamono yonent bi mais yonent bi moom lan la lu spécial wax naa ko démb ci gàmmo gi nee naa yonent yëpp fi mu nekk fàtte nañ seeni mbir moom kenn mu des ñoom ñuy wàññeekule moom mu yokkule te loolu dafay sax nag te fuy wàññeeku te du yokku su dendeek ku yokku te du wàññeeku bu yàggee raaf am wala du noonu li ko may mooy xaatimul anbiyaa yi wa imaamil mursalina lim kaste buntab nubuwa yonent dootu ñëw gannaawam looloo tax mais Ali ibn Abi Talib attention kon su benn kilifa jógee ñu di ko askan ca fa géej ga yonent bi nekk nga ne waaye yow sa sëriñ nangam ak nangam non attention bu ko sa sëriñ bu ko ooye waaye boo gisee keneen ku koy ooye nang ca teey ba xam mate na koom déet su fekkee ne dañ koy askan di ko delloo ci yonent bi ngeen baal ma ñi la soxla ñoom xamuñ ci loo nekk foog ñu woo la waaye boo ko fayee dootuñ la jot nga noppalu ñu noppalu mbooloo mi noppalu waaw fi nekk bu yóotoot loxoom dootu agsi léegi kooku taxaw est-ce que mën na di yàlla tëj na buntab nu bu wóotu Ali ibn Abi Talib dañ ko laajoon ne ko ndax seen yónnantu bi beral na leen yéen mbokkam yi ko jege woon saxaaba yi ko gënoon a jege ndax beroon na leen jox leen ci diine lu ngeen moom yéen ñëpp mu ne déedéet lim jox ñëpp rek la jox ñëpp waaye nag am na ak dégg gu yàlla di jox ab jaamam fahmun yu'tihi rajulun muslim yàlla dana yankiwal góor ak yàlla mu am dégg gu keneen déggut li ngay wax noonu dal na ma dama dem Farafeñe di waxtaan muqaddami Baay yàlla daf koo nattu ci Baay tuuti fu mu dem fa mu ñëw nag dégg ma mbay firi benn wax yàlla fi yàlla di wax laysa ka mislihi shay yàlla daf ne dara melut ni moom ba tax su nit nekkee ci pays ba bu ko woote rek nga ne yow da ngaa am melokaan te yàlla mu ne dara melut ni moom kon loolu wax jooju wérul ma ne effectivement nañ dellu siyaat ci man sama jëmm su ma waxoon ci sama xàq ma ne dara melut ni man est-ce que sama loxo bi tere na koo bokk ci Baay Tuuti sama nopp bi tere na koo bokk ci Baay Tuuti est-ce que sama tànk bi tere na koo bokk ci Baay Tuuti est-ce que sama bakkan bi tere na koo bokk ci Baay Tuuti est-ce que bokk gim ci bokk dafa tax mu nuru ma ndax danañ wax ne lu bi dafa nuru Baay Tuuti ndax tànk bi dafa nuru Baay Tuuti ndax bakkan bi dafa nuru Baay Tuuti loxo bi dafay nuru loxo Baay Tuuti mën nañ koo wax waaye loxo bi dafa nuru Baay Tuuti lu muy nuru ci man ndax lu nekk ci man ak melokaanam kon dara niruwut dara ci leneen ci yeneen cër yi kon su yooyu yëpp dajee benn niruwut ma ci kon laysa kamislihi shay waaye loolu nag terewut li fi nekk yëpp do ay dogit ci moom rek mu yuuxu rek jeexal ci gàmmu gi dem yoonam mu ne maa ngi ko daan fii waaye musta baax ma ne ko boo demee di ko fii dootu baax te billaahi su amewutoon bagage yi du dégg li may wax ku amul bagage yi ma wax nii dara du leer ci moom boo tax Baay dafa toog di wax ci maarifa bañ pare rek naar gànnaar bi jóg na ko yow sëriñ bi tey wax nga lu ëpp tey sëriñ bi wóor weer nga mbóot mi mu ne ko toogal mu toog mu ne ko cheikhaani mu ne ko mu ne ko jaarutoon ci man li may wax doo ko dégg ñi jaarut ci man li may wax duñ ko dégg yaa ci dégg lii ba gëm ne wax naa lu ëpp waaye waxuma dara lu dul arifi rek laay waxat alquran dafa fees ak wax yu garaaw mais yónnent bi ci boppam dafa ñëw di leeral ba pare fëgg fi wax yu garaaw moom it yónnent bi nee na nekk naa di waliyu di ab yónnent xam sama yónnent gi te aadama ban bu tooy la kon existé na di ab yónnent xam yónnentam gi te aadama yàlla bindagut ko te aadama la ñuy bind jël faari càmmooyam defar ci Hawa boole leen indi ci ay ngirte ya di dem ba diggante Abdoulaye ak Amina yónnent bi door a ñëw te mu ne man amoon naa fekk lii amutoon waxaat na feneen ne bi yàlla bindee aadama
la ma wàccee ci suuf dugal ma ci ndiggam kon il existait avant l'existence de Adam mais avant l'existence fekk na moom amoon na loolu tax bàyyi mi dégg ne rasulun min al mawla aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama rasulun min al mawla mooy yónnant bi gongee koo ci yàlla xaqiqatu muhammadiya moo génnee ci zaatu je crois que daygal erreur bu ndaw bi zaatu te jëlli bi laa nisba moo fa génnee te jëlli bi laa nisba xaqiqatu muhammadiya door caa jógee xaqiqatu muhammadiya te jëlli bi laa nisba génnee ci xaqiqatu ahmadiya door cee génnee xaqiqatu te jëlli bi laa nisba génnee ci xaqiqatu ahmadiya xaqiqatu ibrahimiya door cee jógee xaqaayiq yi jeexee ci xaqiqal ibrahimiya looloo tax ki taxawee taxawaay boobu ne ana nafs wal afaaq man maay frontière bi soo bëggee seet man maay sunguf bu doonee gub ba mu yàgg mu doon pepp ba mu yàgg mu doon soq buñ ko walee ba mu nooy doon sunguf man la kii defari cere kii defari fonde kii defari muraake kii defari tasaarooge ci man la yi ngeen di gis muy des qualités yëpp man kenn maa ko ëmb. Si c'est un peu profond je m'excuse non waxuma ci ñim oyofat bu leen ne baax na benn waaye daf ma mos a wax benn laaj mu ne ma dama bëggoon a xam laa ilaha illallah lan la ci bàyyi ba buñ ko tuddee rek nit ñi di fàtti ci suuf ma ne ko laa ilaha illallah mu ne ma ne ko bàyyi laalu ci dara daf koo bàyyi mais dafa am ay récepteurs yu mu yore ay appareil récepteur soo ñëwee jox ko sa bopp rek mu monteel la ngay dégg ci laa ilaha illallah lu ci keneen dootu dégg di ci gis lu keneen dootu gis tax ngay fàtti nu ko ñeneen defee wut mais laalu laa ilaha illallah de foofu la ko bàyyi comme ni ko yónnant bi defoon rek noonu la ko bàyyi def yónnant bi benn waaye ñëw na ne ko wax ma lan moo gën ci samay jëf ma topp ci mu ne ko man ak yónnant yi ma jiitu woon yàlla yónniwut ñu lu dul baat bi laa ilaha illallah ndekete kon 129 yónnant 129 ñu yónnant ndekete baatab laa ilaha illallah rek la leen yàlla yónni woon je m'excuse ci baatab rek parce que rek mooy sël te sël lu tuuti la parce que lu rëy la nag parce que 124 000 yónnant ñëpp ñëw rek ci laa ilaha illallah lañ nekk ku ñëw ba sa mission jeex nga def laa ilaha illallah du jeex kon lu kawe la mu des nag kon nuñ koy déggee ma ne ko laa ilaha illallah bàyyi defu ci dara récepteur am la yor c'est Cheikh suñ àndee maag yow ñu dem ci marché bi ñu gis benn télévision Sony 20 onces ñu ne ñaata ñu ne 150 000 nga fay ma fay yow nga jëndaale décodeur jënd parabole nga yenu ma yenu ñu ñëw nga monter sa kër ma monter sama kër ñu monter la sa parabole ma taal sama télévision bi am RTS am 2STV am Walf am yooyu yow nga taal am yooyu ba pare taal am Makka am France am Union soviétique fu nekk nga am chaîne ma ñëw ne la waaw yow lii ban télé la nga ne ma télé bi ñu jëndoon léegi ma ñëw rek dang-dangi rek yenu sama télé bi delluwaat ci jaaykat ba ne ko bi nga jaay sëy moo baax man bi nga ma jaay baaxut c'est parce que sëy dafa monté lu ma monté wut moo tax mu mën a am lu ma mënta am aarif billaahi nag loolu mooy différence ak amatu naas dafa monté récepteur di mën a dégg lu keneen mënta dégg Aboubacar Siddiq dafa taxaw ne laa ara shay'an illa wa raaytu llaha qablahu Omar ibn al-Khattab ne ko ana laa ara shay'an illa wa raaytu llaha maahu Ousmane ibn Affan ne ana laa ara shay'an illa wa raaytu llaha baadahu kii dafa gis qabliya kii gis maaiya baadiya kii gis dafa gis avant kii gis après ñoom ñett ñëpp seen gis-gis yi kowe na ndax boo ko ëccee dañuy tasee ji ci benn mbalka mais déggal Ali mi leen gën a mat lu mu wax moom yónnant bi daf ne yàllaa fi nekk bi mu bindagul dara Ali ne comme bi fi lépp nekkee dara nekkul fi lu dul yàlla yónnant bi ne ana madinatul ilmi wa Ali babwa bekkoon lii bi yàgg na fi Aboubacar Siddiq daf ne man du ma gis dara lu dul maa njëkk a gis yàlla kii ne man lu may gis gisandoor koog yàlla kii ne man lu ma gis yàlla ca gannaaw kii ne lenn nekk fi lu dul yàlla
yonent bi ne ko man daal maay dëkkab xam-xam waaye yow yaay buntu bi ku la rombuur rek mënta agsi ci man. nañ jéem a dégg loolu nañ jël cere pour ci sa yeeg càmbeen yi. Abubakar Saddiq daf ne damay gis ca tool ba dugub ji ma gis ñu góob ko mu do ay takk indi ko ci kër gi, ma gis ñu bojj ko mu doon pepp ñu def ko ci saako bi, ma gis ñu soq ko, ma gis ñu wal ko, ma gis ñu mooñ ko, ma gis ñu suusal ko, ma gis ko ñu toj ko, ma gis ñu laalo ko delloowaat ko ci kaw xippi ko lay ko mu tudd cere. waaye man xam naa ne lii tudd cere tey mooy la ma gisoon ca tool ba démb. kon man damaa njëkk a gis dugub door a gis cere. Omar ne man nag dama leen a yëgalut teqali ko temps bu ma gisee cere rek gis naa dugub parce que cere musta ñàkk doon dugub te du ñàkk doon dugub. Ousmane ne man nag damay ñëw fekk cere ma ne waaw lii lan la ñu ne lii moo fi nekkoon liñ doon suusal boobu mooy lan mu ne mooy liñ mooñoon. waaw liñ mooñoon mooy lan nga ne ko mooy sumu si weex soosu nga ne sumu si weex si mooy lan mu ne mooy soq ba mooy pepp ma mooy gub ba jógee ca tool ba. kon moom daf koy topp ba gis ne cere dugub la, kee gis ne dugub cere la, kii daf naan cere dugub la, kii ne dugub cere la, kii ne ñoom ñaar musumaa yëg seen ak teqalikoo. luñ wax ñoom ñëpp kuñ aaye woon dugub da nga lekk cere da nga lekk fonde lu tax libro. kon su neexee dugub su neexee cere yow nga ne ko yaay cere mu ne la maay dugub te su ngeen werantee yaa ko tooñ. effectivement ni mu tudd tey lii la waaye nam tuddoon démb lam doon démb lee la te dootu ko ñàkkado te dootu ñàkkadoon lim doon tey. su Abdou Aziz toogee ay taalibeem wër ko yaramam tàng amatut frein mu oote ne mooy kooka yow mënoo dégg loolu nga ne kii xéefar la sama doom ji du ànd ak moom da ngaa xamut. mais dafa romb jimteyam ji dem ca fa mu jógee tudd ne loola la comme ni cere sañee wax ne dugub la. xam nga yonent bi lu tax léeb yi ci alquran tasut xam nga pourquoi tasut léeb di moom c'est parce que mission am mooy organiser société bi. yonent bi jaa li yunazima al kawna jaa li yunazima al kawna yàlla yonent bi yàlla daf koy yebal pour mu ñëw organiser ñu def ñun ñu nekk xalifa yàlla ci kaw suuf. danay wax ne xalifa ñun liñ ci xam mooy koo xam ne boo fàddoo mu uutu la te yàlla du fàddu te nit day fàddu. yàlla jël xalifa jël nit def ko xalifaam ci kaw suuf lu mu ci namm mooy li ma bind yëpp kii ci gën a màgg. loolu rek la di wala qad karram naa maa leen tànn li ma bind yëpp maa leen bind ànd ak ne ci benn place laa leen jëlee ñëw bind leen. ci suuf laa tibb defar móol waaye ci suuf laa tibb defar bang ci suuf laa tibb defar nangam defar nangam defar nangam ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu jógee. wala ci bant laa jëlee defar lal ci bant laa jëlee defar armoire shakliyaat yi uute nañ waaye aslu bi benn la origine bi benn la. matière première biñ defaree benn la kon même suñ uutee ci gis-gis uute ci ay tur maanaam mi benn la. kuñ waxoon bul laal bant doo laal lal doo laal armoire doo laal tabourier doo laal condamné parce que yooyu yëpp ci bant lañ jógee. kon éviter asl ba éviter faru bi lay àndal éviter faru bi éviter aslu bi lay àndal. kuñ waxoon bul laal weñ soo ko laalee dee doo laal jaasi doo laal paaka doo laal pont doo laal écrou te waxuñ la yooyu kenn waxu la bul laal jaasi bul laal weñ lañ la wax waaye tey lañ tudd jaasi tey lañ tudd paaka tey lañ tudd sémmiñ tey lañ tudd tur yooyu waaye seen cosaan te duñ teqalikoog moom mooy weñ lañ. kon nag yonent bi dafa ñëw pour organiser société bi yàlla ne ko waxal ne bu kenn njaaloo kenn rëcc dem njaaloo jëkkër ja fekk ko fa dóor et ci bopp bi mu toj mbokk yee jóg ñu xeex gaañante ñu dem gendarmerie ñu déglu leen entendre leen toxal dossier bi mu dem tribunal mbool njee dem jëli avocat ñii jëli avocat ku nekk fay sa avocat 200 000 ñuy lay di yéeg a ko wàcc bañ wax kenn ne ko dédommagel ki ci des daal di ne ko fay ko nangam ak yooyu nangam ak nangam ba mu jeex yonent bi ne njaaloo bi ma leen aaye su ngeen ko bàyyi loolu du am. bàyyi leen sàngara yàlla du aaye dara fekk intérêt la
intérêt jaamam yim teg ci digganteem ak li des ci mbindeefam yi ñooñu la bëgg ñu am équilibre mu bëgg leen a def ñu doon vrai nit pour ñu mën a diriger li des. mu ne bul màndi Baay Ñas daf daan wax mu ne waxambaane wi dafa dab beneen waxambaane ëpp ko doole rocci jaasi ne ko da nga tëdd ak ndaw sii sëy ak moom wala nga rey gone gii mbaa nga naan sàngara si mbaa ma dagg sa baat bi ñu ko man nag de wax dëgg yàlla maa bàyyi jabar ju bees moom su ma sañoon rëcc dem de ah kon de da nga def benn ci ñett yi mu ne su ma reyee gone gi danaa tooñ gone gi tooñ ay waajuram tooñ yàlla tooñ sama bopp su ma sëyeeg ndaw si danaa tooñ sama bopp danaa tooñ ndaw si danaa tooñ jëkkëram danaa tooñ waajuram yi danaa tooñ yàlla loolu dafa bëri boobu duma ko def su ma naanee sàngara nag tooñ naa yàlla tooñ naa sama bopp mais boobu daal moo ci gën a oyof xaaral ma naan mu naan sàngara xel mi yewal batiku mu song ndaw si di ko sëy gone gi ne ku laay mu caw ko jaasi mu dee mu tëdd ak ndaw si bi mu defee benn mujj na def ñett yëpp loolu moo tax mooy umul xabaay si yonent bi ne attention bii bàyyi leen ko ndax ngeen am équilibre ci seen esprit pour du ngeen mën a def lu defu wut soo gisee ku néewle jox ko asakaay yàlla ji soo ko joxut boo fi gis nga tey jii soo tabaxoon fi benn étage am xaalis bay xaalis bi di tuuru koñ bi di dee xiif dañuy xëy rek ci nappale ci biir kër gi rek ñu yeewu ñu ne dee na alal ji dem na bu yàgg déséquilibre social boobu yonent bi bañ ko ne yàlla kat ne na ngeen génnee seen asaka ji ngeen jox ko nga ne kuñ koy jox mu ne la yàlla moo la jox xañ keneen comme moo la jox xañ keneen te yéen ñaar moo leen bind moo bind wërsëg wi kon yow demal nga jul néew ji doole jooju nga jox ko dara moom moo am équilibre ñaanal la yàlla gërëm la bëgg la ci xolam waxtu wu at mi jotee nga jox ko lu mu dimbandikoo équilibre social am ku nekk toog ci jàmm. mais mission terminée yonentu bi ñëw na ba dem ba léegi mbir maa ngi lëj benn taalibeem ne tëll daal di ne anubu anhu bi iznihi yonentu bi moom maa koy ut waaye ci ndigalam li may indi yëpp da ngeen ko gis mu nekk ci biir waxam waaye danaa ko indi ci benn façon boo xam ne moo ma ko joxee noonu pour ma indi ko pour récupérer li rëcc ci topp mi. Cheikh na Ahmad Tidiane ñëw ne la gannaaw boo dooyee jullit charti jullit kaay jël tariqa Tidiane man danaa la teg ci benn siège boo xam ne da nga dootut am temps yi dem di defi caaxaan nga julli fajar Cheikh na Ahmad Tidiane ne la waxal a'uuzu billahi mina sheytaani rajim nga muslu ci seytaane mu ne la jàngal faatihatil kitab te yonent bi wax na ne lépp lu jullit di def te waxut ca bismillah yi lu dog barke la nga tàmbalee ko dugal barke bi jàng faatihatil kitab ba mu jeex alquran 114 suura la soo jullee woon 113 yëpp génnee faatiha teg fee sa julli gi baaxut te boo jullee faatiha moom kenn sa julli gi baax na kon ndekete nanguk julli ñi ngi ko ndaxañ ci fatiha lu tax benn baat rek la ci biir fatiha mais il faut nga jaar par la grande porte Cheikh Ibrahima Niass pour nga accéder ci quintessence du savoir pour nga xam lu tax fatiha du umul kitab amil bi nga ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim jàng fatiha ba mu jeex mu ne la balul yàlla téeméer yoon nga balu yàlla téeméer yoon mu ne la jullil ci yonent bi téeméer yoon nga julli ci yonent bi téeméer yoon mooy la tuddal yàlla téeméer yoon nga tudd yàlla téeméer yoon jant bi jóg naaj wi tàng ñuy séddale café gi nga dem ndékki ji boo paree ndékki waxtu liggéey bi jot nga dem liggéey soo wàccee tusubaar jot nga ñëw julli tusubaar Cheikhu Tidiane ne la naaj wi dafa tàng sa deret ji mi ngi daw allure duma la ci tegal beneen coono dem nga noppalu nga dem tëdd mu récupérer loola nga julli tàkkusaan mu ne la nga xëyoon defaat ko nga def ko timis ji jege si nga dem waajal sa timis ji ñëw julli timis mu ne la toogal dama la koy indil waaye ci beneen siixa waxal jàngal a'uuzu billahi minash shaytaani rajim jàngal fatiha waxal astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum soo paree jàngal salatul fatiha soo paree waxal la ilaha illallah soo paree jàngal jawaratu kamal soo paree géej ji des tuuti nga toog koccal ay dog yuñ la joxoon ne la lii dafay ubbi wërsëg lii dafay maye bayre lii dafay jaral njaay nga nekk ca géej ji jot nga julli soo paree ne xaaral ma reeri nga yegg si soxna si door a génnee cere ji teg door a yëngal furno bi teg ci ndox di dem di ñëw ba mu yàgg nga naan ko yow doo tàngal reer bi mu daal di jël siimal la cere ji li may wax nag reeri Saalum laay wax
nga siim cere ji door a teg nag mbuum mi wala baase bi mu tàng nga door a ñëw lal jëli fële di daagu di ñëw mu daal di toog cere ji neex mu duy ba biir bi fees mu daal di xëcc ngegenaayam tëdd ci sa wet ngeen di waxtaan ba tëri jot mu dem tëri balaa yeewu fajar jot kon Cheikh na Ahmed Tidiane récupéré na la gannaaw bu la charia pikiiree ay yoon ne la lii la yàlla bëgg nga nekk ci mais seytaane di siif sa xol bi Cheikh na Ahmed Tidiane dafa ñëw nangu la ci loxo seytaane mais da ngay gis Tidiane bu nekk fii di dem wasifa di dem julli di def lu nekk benn bés mu xëy daal di am visa dem France wala mu dem Angleterre wala mu dem ci benn dëkk fekk daaw tux fii gisut nijaay gisut bàjjan gisut xarit fayeeku na 1 million te musta am 50 000 mu jënd paquet ci cigarette jëndaale bouteille ab sàngara ëndaale gone gu jigéen lam ñàkkoon a def ca Sénégal ndekete gàllankoor gi mooy dafa amoon kersa ci def ko ci société bi wala dafa amoon kum ragal bañ koo def ci société bi wala dafa amutoon moyen yu mu ko defee mais biñ demee ba yooyu yëpp dajjeeku rek mang ca loolu moo tax su ngeen ko seetloo ñi njëkk a jógee fii dem Europe ñi ci ëpp ci ñoom ñu tuuti ñoo ci échappé ñi ci ëpp ci ñoom dañoo mujj doon ay clochard parce que liñ daawul def fii dañ koo xeme moon mais amuñ ko woon bañ ko amee ñu def ko ca lañ yàqoo Cheikh na Ahmed Tidiane ne man kii dama koy récupérer ndekete kon nit danañ ko tuddee jullit bu sell fekk sellu ndax lay noxi ca xol ba temps bu amee occasion mu génnee ko ci liñ ko doon seedeel Cheikh na Ahmed Tidiane dem na mooy kuutalal yonent bi danañ ma wax ne ma foo ko teg lu yomb la moom avant muy lal di jàngale juróom-ñaar fukki borom xam-xam ne nañ ko yow kenn yaa war di jàngale fii di def fatwa 70 personnes ci at yu ndaw ci la mokkal alquran dégg ko ba jamonoom kenn melut ni moom ci alquran nga xam ne ku am lu la réer ci alquran ci Cheikh na Ahmed Tidiane yi ngay dem pour mu leeralal la waaw li yonent bi yore woon muy mission ko gën a dégg ñëpp moo gàddu mission bi ki ko dàq propagé moo yore mission bi yonent bi daf daan junj ci maarifa moom it mi ngi junj ci maarifa waaye indi na tariqa tekki kon ba tey itam mën nañoo wax ne mooy kuutalam mu waxaat ne yonent bi moo ko jox wirdu Tidiane ci lu amut nelaw yaxzatan laa mën a man bon ki yem foofu moom foofu rek la mën a yem mënu koo dégg mais ki ne xaj ji janoog jant bi ki ne xaj ji janoog jant bi ne gisuma jant bi nangul ko ko waaye moom it na la nangul ne yow gis nga jant bi wala du noonu Cheikh na Ahmed Tidiane ñu jox ko salaatul fatih bi te mi ngi siiwee woon ci salaatul bakri parce que ci làmmiñam lañ ko déggee salaatul bakri boobu yoon Cheikh Ahmed Tidiane dem bam yàgg mu tasee ak beneen salaatu ala nabi boo xam ne dañoo wax ne boo ko defee dana tolloo ak junney yeneen salaatu yi ala nabi mu daal di taaj salaatul fatih yi jël salaatu boobu nelaw gis yónnantu bi ne ko lu tax ngay taaj li ma la joxoon mu ne ko man de damaa gis ñu ne moo gën junne yeneen salaatu mu ne ko moom ak yeneen salaatu yëpp nga jàng ko sa dund yëpp nga jàng benn salaatu fatiha moo ko ëpp barke Cheikh na Ahmed Tidiane jëlaat di balu yàlla di jàng salaatul fatiha mu jógee Abu Sam'un jëm tilmisaan ñu yokkal ko ñetteel bi mu am fanaaw oh attention ñett lañ ko jox benn ñaar mu gàddu ko ñu dóor ko ñetteel bi mu jógee ci dëkk bi jëm ci dëkk bi am fanaaw génn ci ak niteem dem ca pays ba ñor xomm moo tax itam soo ñëwee ci pays ba dañ lay dóor allahumma alayka soo paree ñu dóor la salaatu fatiha soo paree ñu dóor la xëyla la ci seen lim yu ndaw yooyu nga nekk ci waaw keneen toog ci sa pegg yow nga am oto bu la mën a yóbbu moom amut oto bu ko mën a yóbbu mu ne fii kenn amu fi oto bu ko mën a yóbbu nit ñi danañ dem ba ñëw te du dem xam kooku jarul mere lu nekk nag danañ ko tuuma naan ñeseen ñi seen sikkar si boo ko sikkaree da ngay dof benn waaye ndeysaan
rakkam jum bokkat ndey ak baay moo ñëw di tarbiyu ñëw Medina mu topp